asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne day musal nit ki ci ay jinne day musal nit ki ci jinne yi jinne nag mooy xeetu rab wala xeetu àndandoo yoo xam ne day topp nit ki di ko sonal léeg-léeg mën nay daanuloo nit ki muy daanu ay rab di tàqalikoo ak sagoom léeg-léeg mu nit ki ba nga xam ne bunt bu mu fëgg ci wàllu liggéey mu tëju wala liggéey bu mu dugg génnaat ci wala mu tëj ko bu dee jigéen la boroom kër jafe ci moom lool bu dee góor la itam soxna jafe ci moom lool léeg-léeg itam mu koy bañloo ku ko deful dara mën naa doon ku ko jege mën naa doon ndeyam wala baayam wala magam wala rakkam wala xaritam bu mu fonkoon muy ubbeeku ci moom di waxtaan ak moom ñu mel ne ndox ak suukar wala mburoog suukar macha allah ñu xëy rek mel ne sawara ak caas jinne mën nay diisloo yaramu nit mën nay ëff itam loxo nit maanaam ngay liggéey di gañe ay junni wala ay million waaye noonu nga koy gañee rek noonu lay mel ne dañ koy ëff rek mu naaw doo mën a wane dara loo xam ne réaliser nga ko ci xaalis boobu wala taxawal nga ko ca mbokk yi lu mel noonu nag ku mu dal mën nañ laa tegtal ñaan incha allah ci loolu lañ fas yéenee ñëw bu soobee yàlla ñaan gi lu ñuy bind la incha allah dinañ leeral li ñuy bind lan la dinañ leeral itam nan lañ koy jëfandikoo mbokk yi soo bëggee jëfandikoo ñaan gi da ngay jël feuille nga bind lii may bëgg a wax sooy commencé da ngay bind a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rrahmani rrahim nga daal di bind suuratul jinn mooy saar bi commencé qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarum min al jinn jeexe wa axaatu bima ladayhim wa axsa kulla shay'in adada kooku mooy suuratul jinn waaye nag daa am noo koy bindee muy danga koy bind de façon particulière de façon spéciale de façon spécifique waaw ni nga koy bindee mooy lan mooy suuratul jinn ginnaaw aaye bu nekk soo koy bind ginnaaw benn aaye bu ne da ngay bind aayatul kursi yi juróom-ñaari yoon muy 7 fois bind falaqi 7 fois bind naasi 7 fois bind ixlaas 7 fois bind laqad jaakum 7 fois dégg nga de kon suuratul jinni bi moom du yomb ndax itam saafara si tegtal bi mooy bu efficace ci jinne looloo tax du yomb kon suuratul jinni ngay bind waaye ni koy binde mooy saar wi soo koy bind ginnaaw benn aaya bu ne da ngay bind aayatul kursi 7 fois falaqi 7 fois naasi 7 fois ixlaas 7 fois laqad jaakum 7 fois waaw bu jeexee nag nga daal di tëje salaatu ala nabi bu suuratul jinni bi nga xam ne dafa jaxasoo yii ma la wax bu jeexee nga tëje salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen suyo boo mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee nag bu matee nga teg ko nee nga jël feuille bi wala feuille yi tege ko nee incha allah dinaa wax ni nga koy jëfandikoo dinaa wax boo ko tegee ginnaaw ba noo koy def ayoo soo bindee suuratul jinn bu spécial boobu nga teg ko ne nga daal di jëlaat beneen feuille wala yeneen feuille nga bind ci yaa allah yaa allah yaa ngi koy bind 6666 yaa allah yaa ngi koy bind 6666 muy juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn waaw ñu fàttali ne itam yaa allah 6666 boo koy bind itam bala ngay commencé da ngay ubbee a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rrahmani rrahim su matee itam nga tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen suura boo mën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon soo bindee yaa allah 6666 moom itam nga daal di koy tegee nee moom itam nga tege ko nee ber waaw soo noppee nga dem ci suuratu Taaha nga daal di tëb nag aaya bu njëkk bi
xam nga tooha rek aaya la kon doo bind tooha mais ginnaaw ba baatu tooha jàllee aaya boobu juróomi aaya ye ca tege moom ngay bind muy kon da ngay bind ñaareelu aaya ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba ak juróomeel ba ak juróom-benneel ba kon da ngay commencer ci deuxième aaya ba ca sixième aaya defe naa loolu leer na de loolu mooy lan boo nee aoudu billahi min alshaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim da nga naan ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa benn aaya ngoog teg ci illa tadkiratan liman yaxsha ñaari aaya ngoog teg ci tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula ñetta ngoog teg ci arrahman ala al arshi istawa ñeente ngoog lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara juróoma ngoog loolu nga soxlal juróomi aaya yooyu nag ñaata yoon nga koy bind moom itam da nga koy bind 7 fois da nga koy bind 7 fois muy juróom ñaari yoon waaye nag ñu fàttali ne soo koy bind itam da ngay commencer a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jeexale tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen suura boo mën ci salaatu ala nabi su ko defee nag nga soog a commencé nag ki jëfandikoo yi waaw bind nga ñett yu bokkul noo koy jëfandikoo gis nga tooha bii nga mujj a bind juróomi aaya yi nga mujj a bind ci suuratu tooha moom ngay jël boole ko suuratul jinn bu spécial ba suuratul jinn boobu nga xam ne dafa àndoon ak kursi yi ak falaq ak naas ak ixlaas ak laqad jaakum bu ne juróom-ñaari yoon waaw kay nga boole koog nag juróomi aaya yi nga jëloon ci tooha bind ko ba muy juróom-ñaari yoon soo leen boolee noo koy jëfandikoo danga koy def saafaras càngaay du saafara suñu naan de muy da nga leen di xooj ci ndox ba ñu yàbbi ba ñu sàppi bu ñu sàppee nga fexe ba boole ci xobi daqaar ak xobi guy ak tuuti ci xorom muy sel daqaar mooy tamarin xobi daqaar feuille de tamarin xobu guy feuille de baobab n'est-ce pas waaw feuille de tamarin maanaam tamarinier mooy garabu daqaar tamarin nag mooy doomu daqaar yi kon feuille de tamarinier muy xobu daqaar ak feuille de baobab muy xobu guy kon nga ciy boole ak tuuti ci xorom mooy sel waaw kon boo ko defee saafara da nga ciy boole xobu guy ak xobu daqaar ak tuuti ci xorom waaw su ko defee nag nga daal di jël nag yaa allah bi nga bindoon 6666 moom itam nga daal di koy def xooj ko ci ndox ba mu yàbbi ba mu doon saafara soo xam ne moom naan lañ koy jëfandikoo naan bu ko defee nag saafara sa nga njëkkoon a jàmbu nga xam ne saafara sa càngaay la muy suuratul jinn bi jaxasoog saar yooyu ak aaya yooyu ma waxoon ak juróomi aaya yi ci suuratu taaha nga bindoon ko juróom-ñaari yoon nga boole leen woon defoon leen saafara sa càngaay boole ci xobi daqaar ak xobi guy ak tuuti ci xorom yooyu nag da nga koy sangoo juróom-ñaari fan léegi nag ci biir juróom-ñaari fan yooyu nga koy sangoo benn sangu boo sangu rek da ngay jël ca yaa allah saafara soosu nga xam ne saafara naan la yaa allah bi nga bindoon 6666 nga xam ne saafara naan la benn sangu boo sangu rek daa di naan ca saafara si yaa allah ba benn sangu boo sangu rek daal di naan ca saafara si yaa allah ba di ko def benn fan ñaar ñett ñeent juróom benn ba juróom-ñaari fan yi mat 7 jours yi mat nga xam ne bu 7 jours yi matee mooy wane ne saafara si càngaay li sangu nga ci juróom-ñaari yoon muy 7 fois saafara si naan gi naan nga ci juróom-ñaari yoon waaw moom noonu lay demee tabaarakallahu lii ku ko def daal bu fekkee ay rab moo la daan sonal wala ay àndandoo wala ay fari jinne li ñuy wax faru rab incha allah dina la bàyyi mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yi di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo jaa ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.